dal leen ak jàmm yéenekaay yu bari xëyandoo tey Ousmane Sonko ci wàllu Sweet Beauté jolletina yéenekaay bi di ñu xamal ne Ousmane Sonko moomule dina wuy ji dina jàkkaarloog juge bi alxamis gi ñu jëm Walf Quotidien ba tax na gendarmerie ak police ci jamono ji ñoom jóg nañu taxaw kenn ku nekk waajal na ko bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien yéenekaay bi xëy ñu ko leeralal ne bokk na ci tamit ay jegeñaale Ousmane Sonko jóg nañu taxaw yéenekaay bi ne bu dee takk der yi ñu bari ci ñoom amatul kenn ku ñu may permission ci jamono ji bépp permission ga cay tukkee moom la ñu dakkal lépp ngir mun a saytu dossier Ousmane Sonko na mu gën a yaatoo mu ngi ci Walf Quotidien yéen a bi di bés bi le jour ne état d'alerte gangog gars yi kenn ku nekk la ñu ne na faggu ca fa nga nekk moo xam takk der nga bokk na ci tamit àllarba ji ñu jëm kenn ku nekk dina taxaw fa mu war a taxaw saytu alalu askan week seen kaaraange bokk na ci tamit yéen a cabinet juge bi bu fekkee ne dëggal na renvoi en jugement Ousmane Sonko mun na dem sous mandat de dépôt yéen a bi xëy ñu ko leeralal lu aju ci nemmeeku tour gamu yamal ca département bu Mbour deret tour na ca foofee ca Cikki yéen a bi ne am nañu ca jëlee gaañu yu métti gannaaw buñ fa fësalee turu Adji Sarr ba tax na ay jegeñaale Ousmane Sonko jot a jàmmarloog ñenn ci askan wa fa yeewoo foofee ca Cikki yéen a bi di bés bi le jour moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk yéen a bi di alerte quotidien mel ni kuy alerte code Oscar Sera yéen cabinet Sonko moom la ñu war a déglu filek ay waxtu filek ay fan àllarba lépp dina yemb alxamis ñu fas yéene ko teewlu ci lu xóot ci googule dossier ba tax na police moom taxaw na tembe ngir saytu askan wi aar leen ci seen moomel ak seen nekkin yéen cabinet ay ñooñu Ousmane Sonko ba léegi jotaguñu kayit guy wane ne Ousmane Sonko war naa dem wuy ji yéen cabinet askan wi war nañu xam ne nguur gi daanaka def leen a bëgg a gëlëmal ci wàllu ñeent fukki milliards yoo xamante ne jëndee nañ ko ay ngànnaay yàggut ñeent fukki milliards ak juróom te ñu tudd ca Abdou Karim Sall ak Abdoulaye Daouda Diallo alerte quotidien moo ñu ko yëggee turbine ne police ak gendarmerie ña nga en état d'alerte taxaw nañu ngir waajal déglub Ousmane Sonko ci alxamis gi ñu jëm yéen cabinet bu ñu deful ndànk mun nañoon soobu ci ab procès en correctionnel fukki avocat ak ñaar ñoo fas yéene dar njiital Pastef moom Ousmane Sonko critique ne bokk na ci ay jege ñaaleem taxaw nañu tembe ngir itamit taxawu maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko ma ñu war a déglu ci lu xóot ci dossier digganteem ak Adji Sarr yéen cabinet nag fitna am na ca Cikki fala Ousmane Sonko ne woon ak ay ñoñam Mamadou Ndione joxoñ baaraamu tuuma Ousmane Sonko ak nervi yamu ne moom la àndal ñoom ñoo songu askan wa gannaaw bu ñu fësale turup Adji Sarr ngir sàkku déglu am ci googuleep dossier yéen cabinet di Les Échos ne leer na nañ Ousmane Sonko dañ ko déglu alxamis gi ñu jëm ñetti fan ci weeru novembre ba tax na kaaraange gi lépp jàppandina ci jamono ji Adji Sarr moom ak itamit turam gañu ne yéen fitna foofee ca Cikki ba am ñu ca jëlee gaañu gannaaw bu fa Ousmane Sonko jaare ci nemmeeku tour lañ fa fësal turu Adji Sarr yëf ya jur fa fitna ba am ñu ca jëlee gaañu l'info ne message ga gars yi décodé nañ ko bokk na ci lañ ca laqoon ci code Oscar Syria yéen cabinet ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko la ñu waxal waa Pastef ne dootuñu lam-laame li ni mel dootuñu yox-yoxi dañu taxaw tembe ngir taxawu Ousmane Sonko ne seen kàngam wala boog seen leader kenn du ko xoxatal rawatina ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye mi moom Sweet Beauté kenn ku ne ci ñoom yàkkamte na procès am waaye nag yoon yàkkamtewul ma ngay saytu yile dossier yéen kabi di Sud Quotidien xëy duñu saytul beneen dossier ci wàllu troisième mandat mi ne kët ne John professeur Mamadou Diouf ne Macky Sall xëy na xelam xalaatul mu daganat baatu askan wi waru ko jëm benn yoon mayu ko mu laajaat réew mi ci élection présidentielle yu 2024 ndax carte yi leer nañu gannaaw bu ñu jógee ci élection législative yi ñu jógee ak itamit njuréef ya ca tukkee ba tax na ci wàllu troisième mandat na ko njiitu réew Macky Sall teg ci suuf ci waxtu wi le doon càkkuteefu professeur Mamadou Diouf yéen kabi di la dépêche républicaine ne ay ñooñu Cheikh Omar Anne ci boppam fippu na ci kaw société civile mi ñu ne wax dong moo leen dese la ñu wax ci coal troisième mandat dafa yenuwul maana Cheikh Omar Anne moo ni waxee yéen kabi di le vrai journal wax na ci réew mi quotidien wax itamit ci Abdoul Mbaye mi artu askanu Sénégal ngelawaay def leen tànneef bi gën ndax réew kenn du ko caaxaane bokk na ci ne njàngat gu yaatu la askan wi war a jëlee ci élection législative 2022 lu ëpp juróomi million ci ay sénégalais yoo xamante ne demuñu wote ji
loole nag misaal la goo xamante ne ñu bari mun nañ cee jàngee lu bëree bëri. Walf Quotidien xëy du ñu jàngatal ab tiwo Touba Gaz ma jaar ci ab tiwo bu la bu Maam Jaara yéen cabinet loole mun na jur musiba saay su ne ci mim réew ba tax na Alioune Lo njiital la bu Maam Jaara ma ngay artu kilifa yi rawatina waa Touba Gaz ngir ñu jël matuwaay ya ca war ndax fañ ko jaarale seen tiwo goge moo jaarul ci yoon. Le Vrai Journal xëy du ñu dégtal code des marchés gannaaw coppite ya ñu amal ko sax ñaari yoon atum 2014 ak 2022 Birame Seck jàpp ne daanaka lépp dañ ci yoonal ngir fexe ba dooleel ay entreprise yu bari ci wàllu koom. code des marchés publics tur bee fi des waaye nag saytu gàcce war ak liggéey gañ ko sasoon ba daanaka matal gu ko yéen kaabi di Libération mu ngi ñu dégtal douane jot naa matal liggéey bu yaatu ca Kidira yéen kaabi ne fa la ñu tege ab camion malien goo xamante ne yeboon na lu toll ci 200 kilogramme cocaïne buñ ko xaymaa ci suñu xaalis toll na ci ñaar ngir waajal mondial 2022 ca Qatar yéen cabinet suñu gaynde